نسي الوجود والختم قد وجب لنا دنيا الختم سبحان ذي البقاء والمخالفة من قال لي أمنا بلا مخالفة ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كليتي خان عجب الحمد لله. mbokk caay yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu na mu gën a selle te gën nee rafete gën nee mate di leen jot li tamit nuyoo suñu kilifa yi ci jataay bi te nu yëkkati suñuy kàddu ci ndigalal sëriñ Abdourahman mu ne mi ngi leen di sant bu baax tey rafetlu seen pasteef ak seen yéene ak xalaat bu rafet bii ngeen am ci taxawal lu mel nii ak dog gi ci di ko amal at mu jot te at mu ne pas-pas bi di gën a fés yitte ji di gën a rëy bés bii nag noo ngi sant yàlla bu baax ci boole jëm ñu ci boole waat ngir bés féetewu ko kaw ndax bés bi bésum ñaan la bésu fàttaliku yàlla subhanahu wa taala la bésu fàttaliku ëllëg yawmal qiyaam la bésu fàttaliku ak a ñaanal suñu bokki jullit yi jiitu ci barsax kon muy bésu fàttaliku dee mi nga xam ne mënee su ca ñàkk a jaar faw ñu fekki leen te xamuñu kañ la ak fan la. mbokk mi sëriñ bi nee na bésa ngi ñëw dee gane si la te faw nga gungi ko te doo del si kër gi te num la fekk noonu ngay àndeek moom du la may nga waaj du la may nga tàggoo day damm saw làmmiñ doo mën a wax ak kenn yolomal say cër doo mën a liyaar ngay dégg ne xaj di gis njaboot gi tiim la di am yaakaar ne yaa ngi delsi dootoo yàgg déedéet say fan jeex na ci àdduna sab àpp agsi na ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun mu ne mooy gan gi nga xam ne buy ñëw du la tàggu boo koy gunge doo tàggu sa njaboot te fu ne la la mën a ganee nu ne la la mën a fekke waxtu wu ne la la mën a seet seet ni mu la fekke sa kër ni la la mën a fekk ci hôpital ba mën na laa fekk ciw yoon mën na laa fekk sa barabu liggéeyukaay mën na laa fekk sa ndaw nga am say mébét yu rëy te rëli projet mu yóbbu la mën na laa fekk sa mag nga fos ak ndaw ba fas yéene jublu ci jaamu yàlla mu yóbbu la amul guddi amul bëccëg amul teel na dimbale ma ba ngoon amul guddi na xaaral bët set amul seet ci njaboot bu sew gi xaaral bañ dëggal amul ci li nga ma fekk baaxul may ma tuub noo mën a mel ak loo mën a am dina la yóbbu amul yenn pexe ngir mucc ci ñaata ci say bokk la yóbbu ñaata ci bokki jàmbur la yóbbu ñaata ci ñu baax la yóbbu ñaata ci ñu bon la yóbbu ñaata ci boromi alal la yóbbu ñaata ci faqir ak i miskin la yóbbu ñaata ci boromi ñaata ci kilifa la yóbbu ñaata ci taalibe la yóbbu kon war ngaa xam ne faw sa bis ñëw koo mën a doon ci ñooñi kullu nafsin zaiqatul mawt te metti na metti woo xam ne amul kenn ku la mën a wax lu mel dëgg-dëgg jóge ca jàll ci yeneen i tiis ak i metti muy xataayu bàmmeel wéetaay wa sax yi jëfandikoo saw yaram lëndamaay ba ñaari malaaka yu rag yi lay seet si te xamoo ni ñuy mujj ak yow jóge ca jàll ci njàqare bés penc ak i tiisam fa la ñuy seete nag ndax li la indi woon àdduna matale nga ko wala déet lépp loo fi nekk woon fa lay leere laa tazaalu qadama abdin yowma alqiyamati xata yusala an arbain an umrihi fi ma afnaahu wa an ilmihi ma amila bihi wa an maalihi min ayna iktasabahu fi ma anfaqu wa an jismihi fi ma ablahu sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi sunu boroom dina ko laaj ñeent yi yowma alqiyama
dundam bi ci lan la ko sànq, xam-xamam ci lan la ko jëfe, alalam fu mu ko jële ak ci lu mu ko dépensé, dooleem ci lu mu ko jeexal. mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw. nit a ngi lay won gannaaw nga jàpp deram bi lu ne nga teg ko ca, yàq ko yaxeet lu ñaaw lu ne nga wax ko di tudd ay sikkam ak di ko sosal. al ghibatu ashaddu min az-zina qiila wa kayf qaala ar-rajulu yazni thumma yatuubu fa yatuubu allahu alayhi wa inna saahiba al-ghibati laa yughfaru lahu xatta yaghfira lahu saahibuhu. sallallahu alayhi wa sallam nee na jëw moo gën a bon njaalo. ñu ne ko loolu nu mën a nekk, mu ne ki njaalo mën naa tuub yàlla jéggal ko, waaye kii jëw yàlla du ko jéggal mukk fii ak ki mu jëw jéggalu ko. Sëriñ Tuubaa tamit nee na boo xoolee sa jëmm ba xam ne am nga sikk, lijjanti ba raxas ko war na laa doy ba doo xool sikkus jàmbur. nee na boo xoolee sa jëmm te gisoo ci benn sikk te muy lu jafe, ñàkk ko ba sikk du ca tàbbi war na laa doy ba doo xool sikkus jàmbur. kon nit ki warta am jotu tudd ayib bi jàmbur. mbokk bi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw. yaa ngi teqale ay bokk, ku ne nga dem te di wax ci moom di wax ci moroomam lu leen di noonale, di wër di rambaaj ba ñuy bañante ak dawante. laa yadxulul jannata nammaamun. sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaaj du dugg aljana. mbokk bi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw. nee na lu yàgg-yàgg da nga ci jaar de. yaa ngi jaay faale woo riba, jéemoo xam sartu jaayante, ba tax na nu gën a mën a amee xaalis rekk baax na. di liggéeyal nit mu fay la te mënta am la mu bëgg, mënatu sa jot xaalisam nga di ko dawloo rek. bu yow ma xiyaamee def na seet dërëm bu ne foo ko jële ak foo ko dugal. te Sëriñ Tuubaa nee na boo lekkee lu léwut déeful nangu sa jàmm yàlla ñeent fukki guddi, nga boole ca nag bàkkaar ba. mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw. da nga ci jaar lu yàgg-yàgg yaa ngi liggéeyloo nit ba la nga bëggoon lépp sotti, mënta fexe ba jotu payoor nga di ko dawloo di ko joxi àpp ba mu mujj xaat di bàyyee nag yàlla nga jàpp ne yaa ca ne. la tuaddanna alxuququ ila ahliha yowma alqiyamati xata yuqaala lishaati aljalxaai min alshaati alqarnaai. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amel moroomam xaq da nga ko fay yowma alqiyama foo mën a jaar. mu ne ba ci xar mi am ay béjjën, mbëkk mi amuti béjjën, sunu borom dina ko jox ay béjjën mu fay bu boobaa. sunu borom dafa maandu. li dox sa diggante ak moom mën na la koo baal, waaye àq yi dox sa diggante ak sa moroomu jaam bi rek moo la ko mën a jéggal. lu ko moy danga ko delloo ca bésu fayantoo ba. mbokk mi, sëriñ bi neen ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw. buy ñëw nee na du tàggoo de. yaa ngi sàggane jaamu yàlla yi, doo julli na mu ware, doo wor na mu ware, doo génne asaka ci sa alal ju ko mate, doo ca dimbalee. yàlla bàyyi la di la seetaan nga jàpp ne ñàkk a def yooyu du la wàññi dara, waaye na la leer ne innakum yawma alqiyamati tubaatuun. yàlla dina dekkal ñépp yawma alqiyama ngir seet jëf yi. man jaa bil xasanati fa lahu xayrun minha wa hum min fazaci yawma idin aminun wa man jaa bis sayyiati fa kubbat wujuhuhum fi nneer hal tujzawna illa ma kuntum taamaluun. boo defee lim la digal te mooy lu rafet mu fay la lu ko gën fopp. boo mooyee ndigalam moom subhanahu wa taala te mooy def lu ñaaw mu tàbbal la sawara, ndax nee na li nga jëf rek lis lay fay. li kulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi. lu waay jëf boppam. mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw. nee na day bette de. yaa ngi bañ nit ki te amul benn yëlla, di ko añaani, di ko yéene lu bon waxtu wu ne te defu la dara. bëggoo mu seq benn jéego nga jàpp ne yow rek yaa war a dox, di ko waxal lu ko nit ñi bañ, nu mu doxale nga jële ko nu ñaaw. waaye ji xanaa seetoo yàlla ci ni nga mel. Sëriñ Tuubaa nee na añaane gi ngay añaane nit du ko wàññi dara te du la jariñ dara, da lay wàññi sax. ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na kañaan day lekk ab xol ni sawara di lekkee mat. moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ak ndox mënta weesu añaan. mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw. bu la dikkalee dina la leer ne inna wa'dallahi haqqun. sunu borom lu mu wax def ko. yaa ngi nuur ci sa bànneexu bakkan, lu mu la wommat jëmi nga topp ko. doo seet li lay jariñ ëllëg waaye li la neex rek. di dund ci kaw nit ñi, di jëfandikoo sa daraja ci seen kaw ngir sa bakkan wala sa ndombal tànk ngir sa bëggu bopp. delloo si sa xel bu baax te xam ne adduna léppay jeex. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fàttali suñu bopp te di leen fàttali ne dara taxunoo ñëw adduna
lu dul nu jaamu subhanahu wa taala te bañ koo boole ak dara wa maa xalaqtu l jinna wal insa illa li ya'budun ñëwuñu fi ngir fo ak yi caaxaan ñëwuñu fi ngir topp suñu bakkan ak def lu nu neex dañ fee ñëw ngir liggéey te liggéey bi mooy sax ci ndigali suñu borom yi suñu kemt lay kàttan di moytu ay tereem lu nu man ku wàcc mu fay la kemt lay la nga jëf fa man ya'mal mithqaala daratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala daratin sharran yara kon sëriñ bi nee na nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla yi bu baax a baax rawatina farata yi lu mel ni julli juróom woor weeru koor natt azaka ci alal ju ko mate aj makka bu jàppandee lépp nu dëppale ko sunna su Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di xeñtu lépp lu baax te di ci def lu nu man bañ caa xeet dara ndax lu baax du doy ëllëg yowm alqiyama sallallahu alayhi wa sallam nee na law anna rajulan xarra ala wajhihi min yawmi wulida ila yawmi yamuutu hariman fi taa'ati allahi azza wa jalla la xaqarahu dalika alyawm wa la wadda annahu rudda ila dunya kayma yazdaad min al ajri wa thawaab doonte jaam bi dafa sax ci jaamu yàlla mosu ko mooy li mu juddoo ba ni faatoo ci màggat lool bu yowmal xiyaame dina ko xeeb lool te bu nekkoo lu la gënal fii nga taxaw nii mu ne dellu àdduna ba mën a dolli sama payoor kon segam yaa ngi noyyi yow mi demagut sëriñ bi nee na fexeel ba sa noo bu ne bañ a neen ngay ñaq ci liggéeyal yàlla di wax lu neex yàlla di dox ci lu neex yàlla te moytu ab safaan bañ caa xeeb dara bu nu juumee ba tàbbi ca bu nu ca yàgg nañ ca dal di génn fasaasa nit ki buñ tegoon sunu tànk ci aw xal nañ koy gaaw a teggee wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun te nuy saxoo tuub fu nu mën a toog te di ko sellal ngir sunu borom jéggal nu ci yërmande sunuy rëcc-rëcc di sàmm sunuy cër bu baax rawatina sunu làmmiñ ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aktharu xataaya bni aadama fi lisaanihi li ëpp ci ñaaw teefi jaam bi aw làmmiñam moo ko yóbbee muy jëw rambaaj wax lu dul dëgg wax lu la léeru yàq deru jàmbur siiwal lu muy nëbb di waxtaane ay jàmbur ak yu mel ne ñoom yii yëpp nag buñ la waxoon li ci suñu borom dëxale dootoo jege fuñ koy defee yal na ci suñu borom tabaraka wa taala musal gannaaw loolu mbokk yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk nu boole suñu bopp benn la suñu bopp bokk na ci li suñu borom gën a bëgg jullit yu boole seen bopp bokk na ci li suñu borom gën a bañ jullit yuy xàjjali ko wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu mooy lim nu digal kon dara wërta tax nu teqali ko kenn nit waru noo mën a teqale mbooloo mu tas mu ne bëgg-bëgg yaa wuute ay bëgg-bëgg nag bu ñu sofaanoo noo mën a def yoon yi ñu leen di sàkkoo sofaanoo te koo bokkalul foo jëm du ngeen mën a ànd wala bokk da nga tardé ndax da nga ànd ak moom ba fa mu jëm nga door a dem fa nga jëm bu nu bennalee suñu bopp nag bu nu bennalee suñu bëgg-bëgg nag def ko muy yàlla kese moom dong di suñu jëmukaay lu ñuy jëf def ko ngir moom lu ñuy wax ko ngir moom faaw nu mën a ànd te suñu borom dina sotti yërmandeem suñu kaw wuutee jikkoo waru noo mën a tee booloo ndax ci la ñuy defarante ci la ñuy mottulente ci la ñuy jariñante wuutee sëriñ waruñoo mën a tee booloo ndax ñoom ñëpp yàlla mooy seen jublu te moom la ñuy jubluloo ñoom ñëpp li yàlla digle lañ ñu digal li yàlla tere lañ ñu tere te yàlla dañoo digal nu booloo tere ñu teqali ko kon lépp lu nu teqale nañu jàpp ne pexam seytaane rekk la nanu bennoo bañ a xajal seytaane suñu diggante bennoo ba doon wenn say ba dara du nu mën a teqale nu àndandoo gungente ci yoonu yàlla wi te bañ cee dugal daray àdduna wettilante dimbalante suñuy sëriñ jiitu ñu topp ci te gën a leen teg suñuy sëriñ ak seenu rawante ñu bàyyee ko yàlla moom mi dara umpul te nu maandu ci nun taalibe yi ndax sunu ñàkk a xam dara ak sunu matali moo tax nu joxe suñu bopp ngir nu womman nu ba àgg ci yàlla waaw léegi xamoo fi ngay jaar bañ lay wommat nooy mën a waxe jaarale ma fii wala jaarale ma faa wala nga wutal sëriñ bi fa ngay fooy jaar waaye ji bokk yi yoon bi ñu suñuy sëriñ tëralal te tànnal ñu ko mooy booloo doon benn di yëkkateendoo di tegandoo wóolante bëggante soppante sallallahu alayhi wa sallam nee na maa tahabba rajulaani fi llahi illa kaana ahabbahuma ila allahi azza wa jalla ashaddahuma xubban li saahibihi ñaari bokki jullit yu bëggante te yàlla rek a tax sallallahu alayhi wa sallam nee na ka ca suñ boroom gën a bëgg mooy ka ca gën a bëgg moroom ja mu ne man ahabba rajulan lillahi
fa qaala inni uhibbuka lillahi fa daxala jamian aljannata fa kaana alladi ahaba arfaa manzilatan min al axar wa axaqa billadi ahaba lillah. jullit bi bu bëggee moroomam te yàlla rek a tax ne ko dama laa bëgg te yàlla tax buñ jugee aljana ñoom ñëpp ki gën a bëgg moroom ja mooy gën a kawele kër te moom la yàlla di gën a bëgg te ñuy dimbalante di suturaalante. sallallahu alayhi wa sallam nee na man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyamati wa man satara musliman satarahu allahu taala yawma alqiyamati wallahu taala fi awni alabdi ma kaana alabdu fi awni axi. ku teggil mbokkum jullitam njàqare àdduna yàlla dina ko teggil njàqare ci àllaaxira. ku suturaal mbokkum jullitam yàlla dina ko suturaal yawmal qiyaama. te fii ak jaam bi mi ngi dimbale moroomam yàlla di ko dimbale fu mu toll. ñuy laa diirante di waxante dëgg tey bañ a jeyante. jamono jii nag bu gone waxee dëgg ñu ne daa réew, bu mag waxee dëgg ñu ne daa bari tàngoor. te ànd bu lëluwut ci dëgg ci tas la jëm. te ñuy wormaalante di bañ a yàqantey der wala jëwante. sallallahu alayhi wa sallam nee na inna arrajula la yuuta kitaabuhu yawma alqiyaama manshuuran fa yaqul yaa rabbi fa ayna xasanaatu kada wa kada amiltuha laysat fi saxifati fa yaqul muxiyat bi irtiyaabika annaasa. bu yawma alqiyaama sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga gis koo xam ne buñ ko joxee téeréem biñ bind ay jëfam bu ko xoolee danaan yow sama borom ana jëf ji ma jëfoon barab sàng jëf ju rafet ji ma jëfoon barab sàngam ak ci waxtu sàngam gisuma ko ci sama téere de. sunu borom ne ko far nan ko bu yàgg ngir jëw yi ngay jëw nit ñi. te ku ñu ñëw fi yow di yàq sa deru morom bu ko may na nga ko défendre maanaam na nga ko aaral ab deram. sallallahu alayhi wa sallam nee na man dabba an ardi axiihi fi lgaybati kaana xaqan ala allahi an yuctiqahu min annaar. képp koo xam ne aar nga sa deru morom fu ñu koy yàqee te nekku fa sunu borom war na la sa mucc ci sawara. mu ne man nasara axaahu muslima bil gaybati nasarahu allahu taala fi dunya wal axira. képp koo xam ne dimbale ne mbokkum jullitam fu ñuy yàqee ab deram te nekku fa yàlla dina ko dimbale adduna ak alaxira. mu ne tamit maa min imriin muslimin yansuru musliman fi mawtinin yuntaqasu fiihi min ardihi wa yuntahaku fiihi min xurmatihi illa nasarahu llahu fi mawtinin yuhibbu fiihi nusratahu. fu ñu yàqe derub sa mbokkum jullit wala ñuy xotti xormaam nga défendre ko sunu borom dina la dimbale fa nga ko soxlaa. ñuy nemmi konte di ziyaarante. sallallahu alayhi wa sallam nee na man zaara axaahu almumina xaada fi rahmati xata yarja wa man aada axaahu almumina xaada fi riyaadi aljannati xata yarja. mu ne boo ziyaare ji sa mbokkum jullit te yàlla rek a tax yaa ngi xuus ci yërmande yàlla ba keroog ngay dellu sa kër. mu ne boo seetee sa mbokkum jullit mu tawat te yàlla rek a tax yaa ngi xuus ci jardin yi àjjana ba keroog ngay dellu sa kër. mu ne inna almuslima ida zaara axaahu almuslima shayaahu sab'una alfa malakin yusalluuna alayhi wa yaquluuna allahuma kama wasaluhu fika fasihun. jullit bi bu jógee di ziyaare ji mbokkum jullitam te yàlla rek a tax juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy gunge di ko ñaanal suñu borom sotti ay xéewal ak yërmaandeem ci kawam ba faw te seenu ñaan ñoom malaaka yi suñu borom du ko delloo mu te fu ak réeroo amee suñu diggante nanu gaawtu defar ko ba déggoo am te bu nu ak rëy jàpp mukk ba duñ nangu baa nu yëg suñu bopp ba jàpp ne xalaatu kenn wërta gën suñu xalaat te fu nu seytaane ma ne ngir sunu matali ba ak dogoo nar a am sunu diggante na kenn ku ne taxaw ci defar te bañ a seetaan. sallallahu alayhi wa sallam nee na man aslaha bayna annaasi aslaha allahu taala amrahu wa aataahu bi kulli kalimatin takallama biha itqa raqabatin wa yarjaa maghfuran lahu ma taqaddama min danbihi. mu ne ku defar diggante ay nit sunu borom dina defar mbiram te dina ko defal ci baat bu wax bu ne ca defar ga mu mel ne ku goreel ak jaam ba keroog muy dellu këram te dina ko jéggal bàkkaaram yi jiitu defar boobu. sallallahu alayhi wa sallam wax na dafa wax abu ayub ala adullukum ala tijaratin qaala abu ayuba bale qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sil bayna annaasi ida tafasadu wa qarrib baynahum ida tabaadu. ndax duma leen tekkal am commerce. abu ayub ne ko kay. sallallahu alayhi wa sallam ne ko fu diggante nit ñi yàqoo defaral fu diggante nit ñi soree jegee leen. am commerce nag ëpp ko bénéfice te ñuy joxante cër
di bañ a xeebante kenn bañ a gis ngëneel ci kaw moroomam. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xutbaam ne yaa ayuha nnaas inna rabbakum waxidun wa inna abaakum waxidun ala laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li axmara ala aswada wala li aswada ala axmara illa bittaqwa inna akramakum inda allahi atqakum ba xadis ba jeex. mu ne yéen nit ñi na ngeen xam ne yéen a bokk boroom muy yàlla subhanahu wa taala, yéen a bokk benn baay muy aadama alayhi salaam. kon naar bi gënul ki doonul naar, ki doonul naar gënul naar bi, ku xonq ki gënul ku ñuul ki, ku ñuul ki gënul ku xonq ki ci lu dul ragal yàlla. mu ne ki gën ci yéen kon mooy ki gën a ragal yàlla subhanahu wa taala. te nuy muñalante tey jéggalante te yàlla rekk tax. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sayyidina Ali karamallahu wajhahu ala adulluka ala akrami axlaaqi dunya wal axira an tasila man qataaka wa tuuti man xaramaka wa taafuwa an man zalamaka. ndax duma la tegtal jikko ji gën ci jikko yi adduna ak alaxira. sayyidina Ali ne ko ah kay ya rasulallah. sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp ku la bàyyi na nga ko jëli, képp ku lay xañ wala bu sañoon doo am dee ko dimbale ci li nga am te bañ koo topp, te ku la tooñ na nga ko jéggal ndax man laa yaxfiru laa yuxfara lahu, ku dul jéggale yàlla du ko jéggal. mooy li Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon ku ma mas a tooñ jéggal naa la, ku ma mas a mere neexal naa la, ku ma mas a bàyyi jëli naa la. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. auzu billahi min ashaytani rajim. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wattamkin. wa ba'd, hadihi hiya aljannatu alaajila almuaddiyatu ila aljannati alajila. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit, mbokki taalibe yi, kilifa yi teew ci jataay bu mag bii, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sama kilifa di léppi jataay bi di sëriñ Abdourahman Mbacke moom Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. sëriñ Abdourahman daf maa wax ni ma naa ko santal mbokk yépp, santal ko taalibe yépp, santal ko jullit ñépp ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bii ànd ak moom ci liggéeyub sëriñ Touba bu mag bii. sëriñ bi cant gi mi ngi koy def ciw turam ak ci turu kilifa yi mu fi teewal, li ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Fattah muy yéeg ba ci Cheikh Sidi El Muxtaar, ndax ñëpp moo leen fi teewal tey bii. ànd ko bokkam yépp ni ànd ko njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gépp, ànd ko njabootu Serigne Touba gépp. sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax mboolem taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo àndandoo ci ndigalul seeni kilifa taxawal bés bu màgg bii nga xam ni bésu lislaam la. mi ngi sant bu baax doomam jii di Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Mbacke Mouhamad. xitaab bii nga xamante ni joxe na ko fi ak soññeebeeg fàttali gi, sëriñ bi nee na lépp dugg na ci biir, lépp mat na. waaye njaboot bu ñuy liggéey ba agsi fii taxaw ni leen jaajëf dafa munta ñàkk, waaye kon loolu doyoon na sëkk. sëriñ bi nee na sant na bu baax ci liggéey bu màgg bii ngeen xam ni liggéey bu rëy la ci lislaam, rawatina kër sëriñ Touba ak kii ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha. lii mënuloon a bàyyi ko fenn fu dul ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha. lu baax yàgg na fi, nit it yàgg naa sàkk lu baax, ab àndandoo ngir yàlla yàgg na fi, sos lu baax yàgg na fi, dox ci lu baax ak wax lu baax yàgg na fi. waaye lii moom bi yoonu murid sosoo ba fii ba bi ko mbooloo mii di sos kenn mësu koo dégg fenn, du ci yoon wi, du ci beneen tariixa, du ci lenn lu yëngu ci lislaam. fii rekk la juddoo, te fi mu juddoo it fi la war a juddoo muy kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha. loolu it li ko waral mooy lépp lislaam sunu boroom da koo dénk Serigne Touba.
tey ndénkaan ka nga wóolu lislaam ak alxuraan sunu borom sëñ Touba moo ko ci doy mu dénk ko sëriñ Touba it bi muy dem ki ko doy la dénk lépp muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha al Karim kon bis bii su dee am fii rekk la mën a juddoo ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha loolu nag li koy dëggal ci lu gàtt rek bu ñu delloo ci histoire dinañ gis ni ci atum 1926 nga xam ni menn at la fi Serigne Touba defaat ci njaareem Cheikh Moustapha andi ko fii ci Touba gouverneur général dafa ñëw ci Serigne Touba laaj ko fukki laaj ak juróom-ñett bokk na ci fukki laaj yooyu ak juróom-ñett defe naa mooy fukkeel ba ak juróom-ñaar muy laaj sëñ bi di tontu mu koy laaj muy tontu ba agsi ci ni ko waaw yow fan nga jëlee tariixa ak kañ la dugg ci tariixa ak kan moo la jox wér Serigne Touba ne ko nii la ko gouverneur général laajee mata daxala hasihi tariixa wa mimman axasaha minhu Serigne Touba tontu ko ne ko amma waxtu duxulihi hasihi tariixa faqad axasaha min alladina kaana yasunnu annahum muhaqiqun thumma bada lahu anna al amra lam yakun kadalik fa xayyabahu llahu tabaraka wa taala fi lbahr fa talaqaaha min rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam bila wasita bi sababi kasrati xidmatihi lahu sallallahu alayhi wa sallam wa jaala llahu lahu lislaama walqur'ana wadiatayni wallahu ala ma naqulu wakil daf ko laaj kañ la dugg ci tariixa Sëriñ Tuubaa ne ko tariixa ak wérde maa ngi ko jële woon ci nit ñoo xam ni damaa yaakaaroon ni fa ma soxlaa àgg ci yàlla mën nañ ma fa àggale waaye bi ma demee ba ci biir ma xam ni fa ma soxlaa àgg mënuñu ma fa àggale ma ñaan suñ borom mu teg ma ay nattu ak i coono suñ borom def loolee jël ay nattu ak i coono teg ma ko yóbbu ma ci géej gi di ma fa liggéeyloo liggéey yu tar ma ànd ko muñ ak jom ak ngor ba liggéey boobu àgg liggéey fa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liggéey yu bari suñ borom jël wér bi yépp taxañ ko jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jox ko ahmadul xadim te mu jaar ci loxo kenn kon wér bi ak loolu lépp Serigne Touba nee na rasulullahi moo ko jox yaddan bi yaddin te jaarul ci loxo kenn mooy bila waasita waaye bi sabab bi kasarati xidmatihi lahu sallallahu alayhi wa sallam liggéey yu bari moo ko liggéey waaye yemul foofu li tax ma leen di wax jooju mooy wa jaala allahu lahu lislaama walqur'ana wadiatayni wallahu ala ma naqulu wakil sëñ Tuubaa dañ ne suñu borom yemul foofu dafa jël alquran ak lislaam ni ma li des ci àdduna yow laa koy dénk ndénkaan loolee suñu borom dénkoon Sëriñ Tuubaa nag bi muy dem Cheikh Moustapha la ko rafaatale bis bii kon mënuloon a juddoo fenn fu dul fii ci kër Cheikh Mamadou Moustapha bisub lislaam la fu nit nekk ci barsàq tey jii di nga yëg ni bisub Cheikh Mamadou Moustapha bii dikkaat na man ngay dox ci kaw suuf de bañ a yëg bis waaye ku tëdd ca barsàq tey di nga xam ni njabootu Cheikh Moustapha njabootu lislaam njabootu sëñ Tuubaa seen bis boobu agsi ku tëdd barsàq tey jii di nga ko xam te loolu mënu loonu juddoo fenn fu dul ci kër Cheikh Mamadou Moustapha loolu mbirum sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nag dafa bari ay dencub sëñ Tuubaa it day xaar waxtu ak jamono waxtu bu jot Sëriñ Tuubaa génnee lu méngoog la mu bëgg a liggéey loo ci jamono jooju wut lu baax yàgg na waaye lii mënuloon a sotte ci lu dul waxtu bi mënuloon a sottee fenn fu dul ci Daaru Xudoos loolu day mbirum sëñ Tuubaa day mbirum Cheikh Mamadou Moustapha sëriñ bi kon ñu ngi ciy sant bu baax te nit kat bu fi bàyyi ko dafay soxla ku ko dëfal soxla ku ko dalal jaam yàlla yi li ñuy ragal suñu borom li ñuy baax bu ñu demee ba toll ci war a dem suñ borom day détaché ay malaayika yu bari ñu ñëw ci moom di wax ak moom ni ko sa borom nee na njaboot gii ngay bàyyi ginnaaw bu ci am looy jaaxle moo la fay wutu fii nga jël nit bu fi am dara looy tiit malaayika yërmande yépp mobilisé na leen ngir ñu teeru sa pour teral leen wax ko ni ko man mi yoroon sa dund yor sa lépp ci àdduna man ba léegi sa lépp ci sa loxo ci sama loxo lay toggee yowmal xiyaam ba barsàq ba yowmal xiyaam inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuuadun nahnu awliyaukum fi lxayati addunya wa fi alaxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tadawun nusulan min xafurin rahim bis bii nag nusulan min xafurin rahim day taxawee ci ahlu barsax tey ku fa nekk xam na ne loolu ñoom xam nañ kon ki fii bàyyi ko damaa wax ni day soxla ku ko dalal ku ko defal koo kii suñu borom da ko doon defal lii nag bokk na ci defal gi Sëriñ Tuubaa di defal waa barsax ñi xam nañ lépp lu dugg ci loxol Sëñ Tuubaa moom coono jeex na ci moom àdduna ak àllaaxira loolu mbirum Sëñ Tuubaa waaye nag nit lu mu am jàmm lu mu am xéewal dolli dafa baax
ndax lu baax du doy boo gisee suñu borom wax ni bu ngeen santee ma dolli leen ku nuy dolli daa fekk ñu jox ko ba noppi ku nuy dolli dafa fekk ñu jox ko ba noppi lii ca ñamu jëm sëñ Tuubaa defal na leen li mat a defal waaye lii ndolleen la ci ñoom te ku fa nekk di nga xam ni ndolleen am na loolu moo am ci bisu màggal sëñ Tuubaa sëriñ Tuubaa wax na ni bis bi bu dellusee ku nekk barsàq di nga xam ni sama bis bi dellusi na waaye bis bii waxtu wu ñëwee ku nekk barsàq di nga xam ni bisu Daaru Xudoos bisu lislaam bisu yoonu murid ba delluseeti na bisu Cheikh Moustapha ba delluseeti na loolu lu am solo la ci lislaam lu am solo la ci yoon bi sëñ bi mi ngi leen ci encouragé bu baax di leen ci sant te ci gën a dalal xelam ndax jamono ji yëngutu yi bari na fenn fu ne mbiree nga fa yëngutu lenn lu ne di wax ak a yëngal waaye lii de bokk na ci yëngutu yu gën ci jamono yëngutu yu gën ci yoonu murid yëngutu yu gën ci ahlu barsàq ndax seen teraanga la seen jàmm la seeni xéewal la fa ñu nekk nun ñii ànd ci ginnaaw sëriñ bi di ko defee luñ ci suñu borom digee ci ab yoon nan ko ci yaakaar ndax sëriñ Tuubaa dafa wax ni ñaan de dina jariñ ko fi bàyyi ko foofee mu nekk ca barsàq waaye li ñu koy jariñ dina jariñ ki nga xamante ni ñu ngi ci àdduna di ñaanal waa barsàq te loolu mooy nun ñuy daje di def bis bi lu nu am ci njariñ ñoom nu nit nanu séentu njariñ lu toll noonu loo xamante ni day dellu si ci noonu te loolu rek mooy li am solo kon sëriñ bi sant na leen bu baax xolam sedd na bu baax ci jëf ji moom ak ay kilifaam yi ñu fi teewal yépp ak mboolem kilifa yi mu àndal bokk nekk ci jataay bi ci tur mi ngi sant ñëpp di sant góor di sant jigéen di sant ñi nekkoon ci alquran ji di sant ñi nekkoon ci xasaay bi ak ñi nga xam ne seenub liggéey ñi ngi ko doon def ci kurus yi sëriñ bi sant na ñëpp bis bii day mbirum sëñ Tuubaa li ma ko waxee léegi am na fu muy wax moom sëñ Tuubaa ni suñu borom yow mi nga xamante ni yaay ngëpp ruu yi maa ngi lay ñaan njaboot boo xam ne dugg nga fa jël ka fa nekkoon mu bàyyi fa njaboot bu sew na nga ma may man Ahmadou Bamba ma taxaw taxawaay boo xamante ni ci njaboot googee ñoom danañ dem ba dootuñu jooy seen waajur yooyu fi bàyyi ko bayit bi ñu koy wax ma ngi ko tëjee an ko an si bi abaahum kulla hiin na nga ma def ma taxawu leen taxaw goo xam ni kenn ku nekk sa rangoñ ya nga doon jooyee sa waajur ya fi bàyyi ko rangoñ yooyu day fer te man Ahmadou Bamba maa koy feral lii bis la boo xamante ni kenn ku nekk xam na ni sa xel dal na ci ña nga am ñu jiitu barsàq ñoom it seen xel dal na ci njaboot bii ñu fi bàyyi ñoo am xelu ak xalaatu ak ndimbalul sëñ Tuubaa ci taxawu bis bi mel nii di ci liggéeyal ña nga xamante ni ñoo tëdd barsàq te lépp nag mu koy jaaree ci sëñ Tuubaa ndax lépp rek dañ koy def jox ko sëñ Tuubaa moom moo koy jàllale ci ñi nga xamante ni ñoom la koy jox ca barsàq sëriñ bi sant na bu baax xolam sedd na bu baax yàlla nan ko bokk yàgg koo def te suñu borom nangul nu ko te liñ ci yéene ña nekk foofu ca barsàq suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot te nun ñi ànd ak sëriñ bi di ko defee ci barkeb Cheikh Moustapha ak sëriñ Touba suñu borom defal na ci lu kawe suñu jot ñu yàgg fi yàgg koo jëf tamit dëppoo mbégteeb sëriñ bi dëppoo bànneexu sëriñ bi dëppoo liggéeyu sëriñ Touba ñu ngi jégalu ñëpp di balu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu